voilà merci beaucoup amis fidèles internautes yéen ñi nga xamante ni nañu bàyyi xel ci diwaanu site internet yi nga xamante ni ñoo fi nekk yëpp fu ngeen gisee fi ñu taxaw nag ngeen xamante ni ñi ngi waaj le grand jour le 31 décembre bu ñu ñëwee fekk fi ñaa xarañ loo yaakaar naa ni loolu mbégte lay doon ñaa tey sa bésu frère sa bésu xarit Wally Ballago Seck muy waaj événement bu rëy àdduna wërngal këpp di ko waaj tey naka ngeen di préparé bés bi. maa ngi leen di ziar ñi seetaan di ziar mes amis lo mes amis de sang di leen wax ni fii ñu nekk nii fu ñu miin la fii suñu terrain la fii la ñuy recevoir ñu naan ko Esplanade Grand Théâtre Wally Seck nag yàgg fii joué fi ay at tey ñëw di fëtliwaat suñu couleur ak Faramareen yi ñoom fête bu rëy bu ñu naan le grand bal des Faramareen ñu war ko def dans 48 heures incha allah rabi ñu ngi ci dernier réglage yi gis nga matériel yi ñu ngi câblé xam naa sax bu paree li ci kanam war nañoo balance wala plus tard suba ñu balance incha allah rabi. le grand bal des Faramareen tey lan lañ ci mën a xaar lu spécial parce que Wally yàgg fi mu toll nii Sénégalais yi ne nañ sonn nañ ci son yu bees yi il faut que ñu toggaat li nga xamante ni moom lañ ci kaway tu es d'avis avec ñoom wala da ngeen di bàyyi loolu doon surprise ci Sénégalais yi. non ñun moom xam suñu lépp surprise la maanaam boo xoolee li xam ne scène bi tey ni ñu ko teg ak ni ñu ko doon tegee daaw bokkul chaque année xel ko mbaas day innové indi yu bees indi bagage yu bees LED yu bees écran yu bees ñu war a def surprise suba incha allah rabi ndax bu ñu la ko waxee du am sens nañ bàyyi ba ginnaaw suba rek incha allah rabi. alors ñaa lañ gis kii di Wally Ballago Seck tournée yi nga xam ni def na ko maanaam si mois de décembre bi macha allah mu bëri lool physiquement est-ce que du am li nga xam ne nii mën na ko yàqal si 31 décembre bii rek non moom tàmm na ko ndax Wally ndeysaan nit ku am compétition maanaam jour bu am compétition la ndax boo xoolee li ñuy tournée yëpp mooy dawal bu jegee mooy way bu ñu paree tamit mooy dawalaat ñibbisi yi te tournée yi tamit macha allah tournée yi daal di bëri woon na loolu tamit liggéeyam la rek xam nga ku ne ak sa métier woy mooy liggéeyam woy lañ ko fi indee daa war di woy dañ koy fay pour muy woy ndax boo xoolee le 21 ba léegi tooguñu le 21 lañ fi jógee demoon le 22 on joué Gambie le 22 23 24 le 25 ñu ngi joué Mbour le 26 ñu ngi joué Dakar le 27 ñu joué ko Thiès le 28 ñu demoon Tambacounda dem le 29 ñu joué ko Kaay ñu war a joué fii le 31 décembre loolu yëpp maanaam xéwal la rek ndeysaan lu ko yàlla jagleel. wax ma léegi ngaay mu nekk événement bi nga xamee ni mën nañu wax ni sax bett na Wally Ballago Seck parce que démb ñoo ngi ko doon laaj rek mu ni alhamdulilah gisagul image yi mais jàpp na ni feet na dell alors est-ce que loolu yéen xaaral ngeen ko Wally Seck au niveau international wala si sous région bi public mel noonu wuy si waaw Kaay démb ndeysaan dégg naa foofu moom wàcc na ba zéro ndeysaan xam nga Wally nag sous région dañu ko bëgg ak frère am Sidiki Diabaté ni ñu ko bëggee Sénégal moom lañu ko bëggee Mali ñoom ay moom lañu woy seen woy bi naan ni nga mel fii noonu laa mel fële loolu la firndeel dem ca Kaay. gars yi nee na ay jinne ñoo ko wisi de est-ce que c'est waaw loolu parce que gars yi nee nañ fi mu toll nii jamono bi Wally ay jinne ñoo koy baal sil parce que gis nañ ni mu def Thiès gis ni mu def Mbour gis ni mu def Gambie. jinne yi nag xam naa yéen a ko gis mais man gisuma jinne man ay doomu aadama laa gis non man gisuma jinne xam naa yéen a gis ay jinne. mais parce que pourquoi ñu wax loolu c'est parce que dañu gis ay Sénégal yu bëri wala artistes Sénégal yu bëri à chaque fois buy tëgg Mali problème mu fees des fois sax dañ naan Youssou Ndour sax benn la mus tëgg ne du fa tëggati alors te ñu gis Wally Seck tëgg fa loolu est-ce que jàpp nga leen peut-être mën na ko tërantuwaat wala mais xam nga lépp jagleel suñu borom la rek lépp nit ki moom li yàlla namu ci moom kenn mënu ci dara yàllaa ko jagleel loolu rek mënoon naa joué tey du gis ñaari nit mënoon naa joué gis fukki nit bu joué di muy fees tamit loolu yàllaa ko jagleel rek dañ koy ñaanal yàlla mu jëm kanam incha allahu rabbi. mais est-ce que le 31 du challenge parce que Sidi dafa war a joué fii Wally war a joué fii jàpp ngeen ni public bi nga xamante ni moom ngeen di am dinañ feesal fii nga xamante ni moo di Esplanade. non ñun moom suñuy public moom dañuy wuy si fuñ demoon ba Tambacounda dinañu wuy si incha allahu rabbi loolu moom yàllaa ñu ko jagleel fépp fu ñu wootee rek képp ku sopp Wally Ballago Seck dina ko fekk ci kàttan suñu borom. mais est-ce que du metti ci yéen parce que Sidi fii lay tëgg de sori wu leen de. amul problème incha allah rabbi bu neexee mu tëj fi ci ginnaaw Sidi am na ay ñi koy baal si Wally am na ñu koy baal si ku ne mën ngaa baal si sa artiste wàññiwul dara ñun ñëpp on est des frères. non da ngay ñëw nii da ngay ñëw mais wax na ci lamb ji non tey nañ concentré wu ci grand bal rek non lendemain la may lamb ba ma waatee moo wax la ci lamb ji loolu du problème ragaluma loolu tey nañ concentré wu ci grand bal rek tey moom ñu ngi ci grand bal waaw mais mu tamit pare na amul problème tey moom amul benn problème de tey waxuma waxi CNG waxi BSDA laay wax waaw nañ ko yemale ci BSDA rek ba le 1er janvier incha allah rabi ci kàttan suñu borom yàlla may ñu dem mu sedd guy ci kaw Boy Niang le 2 ba ma songee nag ma wax la lu leen nañ loo xam ne mais ñun waaw xam nga golo nag ci ndigg xam nga golo nag ci ndigg lañ koy yeew te golo baa ngi woon ca kaw. mais ñaa dafa mel ni victoire la indaale parce que maa ngi seetaan cinéma muy wax lu leer naan mu naan couronne bi génnagul parcelle. non loolu jeexagul. waaw moom moo ko couronne bi jeexagul couronne bi génnagul parcelle. demi-finale
lañ doon joué keroog le premier la ñuy final incha allah rabi ci kattan suñu borom. kon daal da ngeen a bëgg a nangu mairie Pikine. non préfecture mairie dafa ndaw ñu préfecture lañ jëm. mairie dafa ndaw. mais ñaaw moom nee na bukki lu mu lëndëm da koy génn. amul problème ñun nag xam nga ñun nag bu leeree la ñuy bëree ñun duñu xaar mu lëndëm. mais laa ngeen bëri day guddi amul problème. mais ñu dégg magam waat ne billahi wallahi taalaay Boy Niang day daan Modou Lo. mais loolu xalaatam la rek amul benn problème làmb ji moom ku fay dem da nga naan damay daan kenn dem làmb ji naan damay daanu. mais le problème ci kattan sunu di nga xam ne sama waa ji mooy neex a faral dimanche neex a faral lundi. guddi parcelle. incha allah rabi ci kattan sunu borom. mais nan gis à chaque fois Modou Lo bu amul combat. maanaam day tey trop. mais confrontation yi gis yëpp. dem bay dóoranteeg ñaaxal est-ce que loolu du nekk pression bi nga xam ne mais dañ koo fekk si xam nga Modou Lo demul ci adversaire am di ko dóor adversaire am moo jógee fa mu war a taxaw ñëw ba fekk si ko moo tax mu pousse ko rek mais loolu dara loolu yëpp yàqul làmb ji day gën a neexal làmb ji rek ñaari adversaires yi ay sénégalais lañ ndam li génnul Sénégal Boy Niang suma frère la suma doomu baay la Pikine la juddoo Pikine la dëkk Pikine lay représenté Modou Lo représenté Parcelles ñu ñaan yàlla may ko jàmm ba mu ñëw ci làmb ji ma daan ko jël bu seet wecc incha allah rabbi wanul benn werante ci kàttan suñu borom jaa ngeen jëf yàlla defal leen jàmm jeunesse bi laa doon làqatu rek dama làqatu ba sonn mais saa yi moom doy na waaw mais rek yaa ma gën a xam maanaam bu Siteu original baa ngi nii mais dama doon nëbbatu jeunesse bi ak jeunesse bi ni ñuy toppee bu Siteu guddi yi xam nga rek waaw loolu tax foo ko may sol kagul daal ndeysaan. mais nag jamono yi dafa mel ni gis nañ la yaa ngi ci ay loxo yu wóor a wóor. dëgg la ay loxo yu wóor laa nekkoon parce que ñëpp xam nañ ne ay temps ay loxo yu salte laa nekkoon ay loxo yu safaas mais léegi si ay loxo yu wóor ay loxo yoo xam te ni lépp lu ñu wax def ko waaw. ma gis sa statut nga signé contrat ak waa Dem Dikk contrat bi naka la demee. waaw contrat bi ni mu demee wala ma wax dara damay nuyu DG Ousmane Sylla directeur Dakar Dem Dikk di ko nuyu bu baax waaw maanaam bu Siteu lii moo lay wan ne maanaam ñëpp ko bëgg daal waaw gis nga biis yu ñu wàccee 370 biis ñëw tuur ko ci réewu Sénégal xam nga rek mu xam ne bu Siteu porteur de voix la waaw ku si mel ne DG Ousmane Sylla contacté ma ñu waxtaan mu ne moom daf may suivre ay doomam ak ñëpp ay suivre bu Siteu ba si jabaram sax kuy suivre bu Siteu la te gis na maanaam ni may defee sensibiliser ba pare gis na tamit ni ma jeunesse bi joxee bopp lu ma wax jeunesse bi na waaw te parce que xam na ne man naxantewu ma ak jeunesse bi man sax ñëwuma pour sàqatoo jeunesse bi de wala taxaw naan jeunesse bi comme yeneen ni mbëri liñ def naan jeunesse bi tey ñu xëy gis la nga def leneen loo xam te nii bokkul ci lu jeunesse bi di bëgg xam nga rek mu ne kon publicité bi loxo bu Siteu laa koy teg ñu def sensibiliser si Dakar Dem Dikk yi waaw di wax ne jeunesse bi rek nañ xam ni biis yi sunu biis la xam nga waruñu nangu ku ko toj waaw gars yi ñuy digal naa leen toj leen biis yi ak taal leen biis yi ñooñu seen i 4x4 yu am clim la ñuy nekk kon ñun biis yi mooy sunu clim biis yoo xam ne am na clim biisu Dakar Dem Dikk yoo xamante ne ni maanaam ça fait diamétralement opposé ak biisu Dakar Dem Dikk yi wàcc guddi yi am chargeur sa téléphone bu fi dee da ngay branché rek si câble mu chargé sa vite fait nag xoolal maanaam balaa 20 minutes sa kóol fees Dakar Dem Dikk ku si mel ne directeur di ko nuyu bu baax Ousmane Sylla waaw di kontaan si moom bu baax a baax. Tafa Gueye de dégg naa mu wax nee na fi mu toll nii sa combat ak moom taxaw na te li nga xamante ni moom la def bu Siteu kii Laurent Ndiago lu ko raw dina la ko def. non loolu moom day wax rek Tafa Gueye de moom day neexal rek maanaam moom day naxaate ba daan la te ku xool combat moom Laurent Ndiago dafa nax Laurent Ndiago ba daan ko te man nag boo ma nekk rek daan na Tafa Gueye de. mais Tafa dafa entraîné. mais dafa entraîné kon man entraîné wu ma. man xaw ma de. non combat boo xam des na 5 mois ma war ci génn voyage dem yokk ji doole. di nuyu waaw di nuyu ku baax. waaw nuyu ku baax du ma sax tudd tur te parce que léegi fii loxo bu baax bu ma am tudd son yi bu mel ne télécom te ñëpp xam nañ sama diggante ma ak son yi bu mu maanaam samay nit yu baax lay wër di fa dem te yooyu bokkul ci làmb. mais naka ngay def ba gérer succès bi nga xamante ni sunu borom jox na la ko ci dernier temps yi. waaw succès bi moom du ma koy doxee rek muy maanaam wàccee sama bopp man ba tey xaw ma luy succès de man succès comme ni nga ma ko waxee nii noonu laay toogee ay nit di ko wax ma koy dégg rek mais man xaw ma sax luy ay succès yooyu man Baye Fall taalibe joxe su ma dégg ñu naan ma ay yow la wax xaw ma lan man xaw ma sax luy lom day année mais lom day année yoo xam te nii àndul ak sax kado oto boo fi kenn waxate ay lom day année
du ma benn l'homme day honnête waa Senewet nag ça fait porte plainte parce que un fokkuma porte taf ma si kii di wili pande Bou Siteu naan Bou Siteu mooy l'homme des années te amoo oto si ay waxu kese dinaa leen porte plainte waa Senewet waaw wallaahi li may wax idaali bu Wally Seck xam na li may wax bu baax waaw. mais jamono ji dafa mel ni da ngaa jox bopp ki nga xamante ni moo di le chanteur du peuple Wally Ballago Seck. waaw les chanteurs du peuple maanaam man Wally Seck lenn rek laay affecté ñi nga xam te ne ñoo gérer affaire sapeur affaire police di leen wax ne maanaam damay interpeller directeur sapeur di leen wax ne Wally Seck dina mës a def est-ce que xam nga ne Wally Seck dina mës a def kirim moom soirée dina mës a am kirim te parce que il faut que maanaam ñuy wax ak sapeur yi ñu fiy indi ay centaine de auto sapeur ndax Wally Seck way muy way ci réew mi Wally Seck gisoo keroog Gambie nu mu def Gambie tuuti gars yi dee foofu Wally Seck wayam bi wallaahi bu Wally nag boo wàññiwul ni ngay woyee di nga mus a def kirim sa soirée waaw di wax ne sapeur yi nañ ñëw suba sapeur yi nañ fi bëri xam nga damaa xam lu may wax guddi yi Wally Seck am na lu mu dencal jeunesse su Sénégal ci way bu neex yow Wally Seck lu mu way ñun ñi challenge ko léegi comme Bou Siteu rek su ma def lu ma wax si interview gars yi dem TikTok ko challenge ko kon Wally tey dafa toll si guddi yooyu waaw di interpréter nag directeur sapeur di la wax ne luñ mën a buukale wu si ay sapeur indi ko fii suba rek nañ ko fi indi quoi xam ne Wally Seck bu dul loolu dina def kirim si soirée waaw question bi ñu tëjee mooy ñi ngi waaj élection te ku ne xam na ni yow yaay porte parole des jeunes lan ngay dénkaat ndaw ñi ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk nguur gi ak les opposants waaw li may dénk ñi ŋànk nguur gi rek benn message laa leen di njëkk a wax di leen wax ne tëli yoonu Tivaouane Peulh bi mënoo leen ñoo defaral Tivaouane Peulh yoon bu gaaw yoon bu leer te defoo leen fa ay lamp te loolu Cambérène ba Tivaouane Peulh amul lamp da ngay gis oto bu gaara sax ñëw seere nga gis nit daw ba daw dugg oto bi ay nit a nga fay ñàkk seen bakkan si yoonu Tivaouane Peulh bi ndax lëndëm bi mu lëndëm maanaam manqué sécurité te ñun ay carburant la ñuy lakk di jënd ay essence yu seer chaque jour bu ñuy ñibbi di jaar foofu di lakk carburant kon xaalis boobu noonu nga la waay defaral la ñu si lamp yoonu Tivaouane Peulh bi leer ñun ñi kii mais chaque jour soog yoo xam te ne kenn xamul nu mu demee ndax dëkk bu lëndëm message boobu laa am lu may jàllale di jàllale tamit jeunesse su Guédiawaye di wax nañu yeewu te ñu xam ne xam nga affaire politique yi maanaam na gars yi na jeunesse bi yeewu waaw na jeunesse bi yeewu xam bu baax ki ñuy wooteel te parce que réew mi nii guddi yi ku wóor lañ ko war a jox waruñoo jox kenn kuy nax jeunesse bi si réew mi ndax jeunesse bi sonn nañ jeunesse bi luñ jot a dund rek dafa doy kon ngalawaay képp bu ñuy falate fii nañ fal ku wóor ndax gars yi dañuy yërëmantalu ba nga fal leen ñu falu rek nekk ay golo ñoo gën a xam li ñu leen wax. nekk ay golo xanaa yow kon li Boy Niang wax Modou Lo moom ngay confirmer comme maanaam. yëgoo li Boy Niang wax Modou Lo. non yëguma ko maanaam ñooñu sama niveau dépassé na ñooñu. sama niveau dépassé na ay Boy Niang ak ay ñooñu man sama niveau dépassé na mbër yooyu de. seetaanu open press yi. seetaanu ma ko sax maanaam sama niveau léegi niveau bi ma toll. moo dem ba dépassé naan maa ngi suivre ay mbër yi nga xam te ne ay raq lañ maanaam su ma la mënee wax sama kanam ay raq lañ maa leen dàq communiquer dàq leen a bëri ëpp leen football Modou Lo xam nga ma bu baax Boy Niang yow it xam nga kuy Bou Siteu bu baax a baax sama niveau dépassé na leen léegi. mais combat bi ñoom ñaar kan mooy favori ci combat bi. waaw combat bi moom suñuy wax favori moom Boy Niang mooy favori. waaw Boy Niang mooy favori ba pare len laa lay wax si combat bi gis naa si dóor mu daanu. dóor mu kawte. maanaam ñu dóor si mbër mu kawte waxuma la comme ça ñu dóor ko niir bu kii maanaam mu kawte ba perdal ñu daan ko. loolu laa gis si combat bi te incha allah combat bi yàggatul na ñëpp seetaan xool. waaw loolu laa am lu may wax di nuyu Sénégal nag ñëpp waaw kontaan si yow si jaajëf ndeysaan